you visit Kachabula, you have the opportunity to meet a lot of the people who are from the area to meet you. Di len wax ni vraiment content ni ñu fi téru bi ngeen ñu téru bay téru carte yow la élection bi ñu ñëw élection au député wala gisé ñu li ci dox Macky Sall dafa jël ñetti doomu xiyawa def lañ ci liste député té nak bo wax sétlo Sénégal ba mu dé département yi nek yépp département yi ñox benn député wala ñaar dé bu ñu tané xiyawa rek yoko ñetti député ça veut dire que ko considération la yeug bobu nak mom lañu bëgg mom ko dafa yeug téw ba jox ko bobu téraga ñu bëgg ñun tamit wa téw ñu délo ko ñu ko naka lañ koy délo ñu ko nak ci loolu lañuy wax ñun dañu commencé ñun ñi daan politique ñep ñu ñu comme dafa def acte bu ni mel dañu fexé ba politiciens yi daan daw ci dëkk bi yëpp ñun ñep ñu andalo lolu mo indi manak abdoulaye diaye gangu diaye simeng dene seynabu yeya ak ñom lamu dug ñun ñepp ñu bokk noonu dañu andando def ko ben tip ko defé def yi xulo du ci am xéer du am wara du ci am parce que ñepp ñu bokk ben bon buñu mais lolu nak day tax ba nit ñew ci dañuy dem ba dañuy naaw dañal comme ñun ñepp and rek grawatu heure bobu nak la grawé ndax bu ñun ñepp andé bu kenn ya bu fe wala ñaar rek lañu amone ñun ñu do ci ko ci lu dañu bëgg nak liñu amone ñun ñëpp ñu fexé waat ba ñun ñëpp ñu andano buñ ko yokul bu mu wañew yokku bi nak moñ ci gëna xam nga lu tax dañu bëgg téwara pourcentage bo xamé bo ligé buñu démé assemblée amna ay cadeau wala ay soxla yo xamné buñ koy wax buñu waxé kenn du tégg suñu wax ndax dañ ñaan ñi naaw na jël parce que li ñu am ci pourcentage élection keneen am ko kon buñu laajé tali war nañu ko mu defal buñu laajé courant war nañu ko mu defal buñu laajé ndox war nañu ko mu defal buñu laajé leneen liggéey war nañu mëna am leneen lo xamni rek amna ci dëkk bi wala mu am ci ministère bu mu di don buñu laajé rek ñi suñu wala war nañu ko jox loolu liñu koy may nak pourcentage élection mo koy may moy bo leen gisé mo am ay dëkk yo xamni roita bi xol ko yobbu sen pourcentage élection mo motax mo leen ko may ñu nek ñu bëgg tollu ci bobu niveau nga xamne pourcentage élection bobu lu ñu am yépp dañ ñu koy jox bu ko defé ñun soxla yi nga xamne mo ñu am bu defa téwar ndax téwar moy suñu ambition téwar moy suñu bëgg bëgg téwar lañ bëgg defar wala bu ñu bëgg defar téwar am ambition bu ñu mel ci ko ñu ñi tam ñu sonn ñu bëgg la ngeen dugg ci kër yi waxtaan ak nit yi do leen yéelen ba bo leggé kenn ku ci nek téla ñew fo ci gaaw na ñu xam nañu nan la dé nak la ñu xam na ni wa bu ñu ay jaahir wa xam nañ bu baax bu soobé yalla xam nañ ñun fuñu fuñte bu xam nañ fuñu tek suñu carte kenn mënu ñu wax parce que bu ñu doon lan ay bonné wa ñu doon lan ay bonné ñu xam nañ la xam bu baax insha allah bu soobé yalla kon ñu mo bu féké bu lay dem moy may benn boko yaakar majorité wallahi alazim dina ko amal mom ñu wala jëru li guddal day gudd rek sooy mais inshallah ni may nekk bu lay tamit non lay nekk ci baaw ñu xam na day kay nekk bu soobé yalla dina am taxaway bop lepp dina sopp bu soobé yalla ila ñuy baax do fatal ñuy sama mo sama do mo yalla sama ah vraiment mom ñu koy jéx bu baax mo aussi jërëjëf way di tek ñu sunu honorable ma sha Allah di ko taxagal ak délégation bi mo ay
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.